macha allah am na solo lool jërëjëf sëñ Abdul Xaadir mel na ne kàddu gi sax xam naa gaa ñi bëgguñoon bu kii waaye xam naa waxtu wee guddi kon buñ koy tënk rek woote bi moom kon leer na sëñ bi it day doon kon koo xam ne li tubaab di wax universel la ku universel maanaam koo xam ne woote bi kon tënkuwut cib gox nga xam ne kon yemul Kajoor ak Bawal yemut it ci menn mbooloo mu définir rek waaye la yàlla joxoon yonente bi rek la yàlla joxoon yonente bi nga xam ne wa maa arsalnaaka illaa kaafatan loola la yonente bi rafaatalee sëñ bi rek kon moo tax kon woote bi mel na ne ñëpp la woo ba mu leen wooyee ci lim leen woo leer na mooy kon ci tarbiya bil himma maanaam yitte ju kawe ci la leen woo moo dina rek li nga xam ne moo fi amoon di baax kon nañ ko weesu te gën a rëyal seen bët lu ñuy wut lu ne ñu wut ci la ca gën ba mu ko wootee nag mel na ne kon yéen ñii la seen maam njëkk a wuyu si kon nag ci wuyu si boobu xam naa ci la ñuy ñëw rek ma daal di jox sëñ Moustapha mu daal ñu tàmbalee ci ki nga xam ne moo njëkk a dégg woote boobu te njëkk a wuyu si ci sëñ bi muy sëñ Adama Gueye muy sëtub sëñ Adama Gueye su ko defee mu tàmbale ci nga xam ne dañ koy jël mu nekk namuusaj maanaam exemplaire ci mag ñooñu nga xam ne dañoo wuyu si woon sëñ bi kon sëriñ Moustapha nga dikkal ñu ci rek ci diggante sëñ bi ak sëriñ Adama fan la ko toppee ak seen diggante nu mu demee woon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi siyaare sëriñ Abdou Samad nga xam ne tey mooy kilifa jotaay bi wuutu ci jotaay bi sëriñ Touba wuutu fi njabootu Cheikhul Khadim yëpp wuutu fi Cheikh Mountakha te ñoom tey moo fi jëmm yooyu yëpp woote bérél gu mel nii nga xam ne ak fàttali gu mel nii goo xam ne mën naa defar lu bari ci réew mi ñoo ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi. ñu ngi waxtaane nag kilifa gu mag ki ni waxtaane it weesuwul sëriñ Touba ndax Cheikh Adama Gueye ak mag ñooñu fi teewoon ñëpp ak sëriñ Aliou Diouf Lambaye ñëpp ci biir sëriñ bi la nekkoon kon sëriñ bi rek la ñuy waxtaane loolu ndax ñooña buñ leen dee tudd sëriñ bi rek a tax kon nag sëriñ bi la ñuy waxtaane sëriñ Adama nag mag la woon moo xam ne bi muy ñëw ci daara yi sëñ Mbacke Mor Anta Sali dafa dégg ñu ne am na daara ju nu ubbi fii ci Mbacke Kajoor mu jógee mbaabu ga mu dëkk ñëw fa di fa jàng si alxuraan bi muy jàng nag booba sëriñ bi da daan def mbaar beru donga yi daawul na ci seen biir ku sàmm woon la woon waaye bi ko si Adama gisee xemem ko di ko jege di ko woyee sama sëriñ maanaam ci mbirum nit ku ne ci daara ak moroomam doo doon dongaam te si Adama mage woon na si sëriñ bi lu toll ci fukki at booba mag la woon bi nga xamee ne daana ko woy sama sëriñ bi di ko woy sama taalibe ñu nekk ci loolu ba daara ji nekk ci bër ci la Cheikh Adama dem na mbaabu nag nuy ji ay bokkam sëriñ Mbacke Mor Anta Sali am lu mu yónni sëriñ bi Ndar mu xalaat ne moom la ëppal xalaaxa ci donga yi fi nekkoon te dëgër te doon ay mag mu laajte ko ñu ne ko moom kat daara ji dafa nekk ci bër moo tax mu demoon mbaabu nuy ji ay bokkam sëriñ bi it daal fi bàyyi ko wuti mbaabu dox ak tànkam bi mu yegsee mi ngi dal ci kàddu gu nekk ci ginnaaw dëkk bi ndax daawul yegsi rek dugg ci dëkk booba xew moo fa am mu daal di yónni gis mag muy dox mu woo ko ne ko fii la Adama Gueye dëkk mu ne ko waaw mu ne ko dama ko soxla woon moom it bi mu àggee dafa wax ne ko ana Adama Gueye mu ne ko maa ngi nii mu ne ko am na tukkulóor bu lay laaj mi ngi ci ginnaaw dëkk bi mu daal di ñëw fekk ko fi daal di tafanteeg moom ay dënd ñu ànd toog sëriñ bi daal di ko fay jàngal ay laqad radiyallahu anil mu'minin is yubayyi'unaka tahta zajara ci taatu kàddu googu ñu ne woon di ko junj yoonu murit waaye ba tey taxul mu woote ko mu ne ko man dafa am lu ma sëriñ Mbacke Mor yónni woon ci Ndar te ma xalaatoon la bëggoon ñu ànd nga gunge ma fa mu ne ko waaw kon jàll si ñu jàll si ci kër gi ñu nekk si yam wax sax na Mati Koddu Njaay waajuru Cheikh Ma Babou Gueye ne ko kii sama doomi sëriñ la doomi sëriñ Mbacke Mor Anta Sali bi may jàngal alquran la dafay ñëwoon seet si ma mu bëggul nga wutal ko lu mu jëfandikoo sëriñ bi ne ko Adama day loolu nga wax baax na waaye taxumaa jóg li ma tax a jóg daal mooy yitte ji ma la wax te dama cee taxaw ñu daal di ànd wuti Ndar bi ñu génnee dëkk bi magi mbaabu ne ñun di tukkulóor bii fi duggoon jaaxal na ma ndax moom de tànk yi mu duggee ci dëkk bi ak yi mu génn kenn gisu ko xool nañ ci suuf si waaye marqué wu ci suuf waaw mu jaaxal leen lool bi sëriñ bi ànd ak Cheikh Adama nag dem Ndar ñu dal kër maam As Camara sëriñ bi seeti sëriñ fi naar yi wut fa téere yi ko sëriñ Mboor yónni woon ñu dellu si ñibbisi
daara ji widdeegut waaye Cheikh Adama delluwaat Mbaabu di xaar daara ji widdi waaye aal dikkal ko nga xam ne day yuuxu wax ne Moodu Mbakke ku ko topp loolu daan toppoo boobu di ko wax nday Cheikh Babou Guèye moom day xam naa ne tukulóor bi mu fi àndoon xam naa ne moo ko wan xaal kon nan ca dellu ñu dellu si Mbàkke Kajoor wax ko sëriñ bi wutu lu mel ne baraada def ci ndox wutal ko tiire baat boobu muy takk ci photo bi ne bu ñu demee nan ko takkal te ndox mi ñu fexe ba mu dugg ci gimiñ gi mu mel ne na Adama mu njëkk ma meloon ñu roof ko ruu mu jóg noonu la ko sëñ bi def bi mu jógee nag ba dellu si Mbàkke Kajoor jàngatut dafa daan ànd ak sëriñ bi rek di yalwaane di ko yut di root di ko yut ba ni Maamoor làqoo keroog bi Maamoor làqoo nag sëriñ bi woote loolu mu ñëw ne ko ana li nga wax nu muy demee mu ne ko li ma bëgg de lii ma woote de ku ko bëgg da ngay wogu jëm ci yàlla dootoo yaakaar ci àddina mbaar mu lay may ker doo bëgg ay soxna doo bëgg ay doom da ngay wugu rek jëm ci yàlla waaw mu ne ko may de àddina soxla mu ma ci lu toll ne deeb kewer yàlla rek laa soxla ak àllaxira moom moo ko wan ni muy jébbaloo wax ko li muy wax mu jébbal ko boppam ñu ànd diir bu néew sëriñ bi yewi ko bàyyi ko ci kër gi di ko yónni nga xam ne kër la amoon Mbàkke Kajoor nekk fa mu di ko yónni ba noonu la koy yónnee kër Bamba faa xuja silla lu jiitu loolu sax sëriñ bi daf ko ne da ngay wuti téeméeri dërëmi ngordu bi mu koy daataan wàcce soo ñëwee ma dimbali la mu dem kër ndeyam nga mu dëkkoon wër ko fa mënu ko fa am Mbaabu mu dellu Ndar ndax am na expérience su nekk fa ndax àndoon na fa ak sëriñ bi ba mu demee mu dal kër maam As Camara gam daloon ba ma fa dalee nag saa bu xëyee dem yalwaani di yalwaan ci marché bi waaye bu yalwaan it day taxaw ci marché bi yow dañ ne nangami fan moo la dese ci àddina bu gisee jigéen da ko yow de ki nga ëmb góor la nangam lay doon ci leen jàpp Samba Loobe Fall def ko fa résidence ji waaye foofu ci kër Gornoor muy war sëriñ bu ko ñaanal ngir mu génn ci loolu bi ñaan gi tëye nag ci lan yu wax ay najaayam ne leen am na fi ndongal Ahmadou Bamba lu fi ñëw ma nga fee ca marché ba di waxi kii maan nit ñi di ko wër dem leen seeti ko ba xam bi ñëwee waxtaan ak moom mu ne leen xam naa daal su ngeen ma joxee téeméeri dërëmi ngorlu yi ma sama sang bi di wutloo ma ñaan ci biñ ko dajalee andil ko mu xamal leen ne ñu ne ko nan la wutal foo mu néeg boo mën a nekk mën faa dugg xalo wala nga ñaan fa mu ne leen man li may def noppi na daal di wàññi ko delsi ci sëriñ bi ñu bàyyi Samba Lawbe mu delsi ci sëriñ bi daal di ko ne jëyi téeméer bi jox ko sëñ bi toppale loxoom ne ko foo ko jëlee mu wax ko ni mu ko amee ci ceddo yi mu ne ko Adama téeméer bii mënul li nga bëgg demal wuti beneen ndax ñi nga ko jëlee alal jàmbur la ñuy nangu mu ne ko man day Mbàkke sama néegum day doonoon dool fa laa dem wuti ko fa waaye mënu ma ko foon a am ma demoon Ndar nag ba am ko ci sa barke ndax ba mu ko amee magitali bi dañ ne ko lii nu mën a amee Samba Lawbe Fall noo ko mën a ñaanal rek ñu daal di koy bàyyi ndax ñoom ñi ngi nekkoon ci yaraw na anfusuhum doon la war a abadan wa annahum lam yalixoo bil karamati wa annahum afsaxil fasaaxi kullihim wa annahum lam yalixoo bil ijabati ñoom defoon ne seenu ñaan sax yàlla war koo nangu mooy leen defuma leen lu dul dama leen dem leen Kajoor tibb ci suuf sa ñu tibb ci suuf sa andil ma tëral ko sama kanam teewlu baatunu sunu sëriñ ñu bàyyi ko ci barkeem bi loolu amee nag ci la ne ko kon de am naa rakk joo xam ne néegum ndeyam am nan dara naa dem woyi ko ba xam mu ne ko nu mu tudd mu ne ko ma Babou Guèye mu ne ko kooku de bunt la demal woo ko mu ñëw ci la dem nag waxtaan ak Cheikh Babou mu jaay ci xari soxna Mati Kodde Ndiaye ak nag yi ban am ñaar téeméer ci la dellu si sëriñ bi nag jox ko téeméer boobu ko Cheikh Babou jox ak téeméer bi Cheikh Babou jox Cheikh Babou daf koo joxaale ab téeméer ne ko mu demee nga joxe wàlleel ma ñu jox ko sëriñ bi leen akasa lii de baax na daan na leen defal na leen ci paju aajo ndax Cheikh xam ngeen ko mu ne ko ñun de buñ ko xamee jël mu ne mooy su ngeen demoon bay bëgg mooy yàlla seeni cër ñooy bañ waaw noonu la sëriñ bi waxee ñoom keroog ñooy Samba Lawbe Fall it daf siwaat na ko andil ko ab jigéenam bu mu bokkal baay ak jigéenam boo xam ne ci néegum ndeyam la bokk ngir barke boobu nekk ci moom mën na law ci ay aw askanam mu daal di koy wax sëriñ bi tontu ko ci waaye dafa bind ay bayit jox ko dafa bind hamdan li man xat aw jaba su ala anil lazina kaari'u dalala musalliyan ala rasuli ahmada wa alihi wa sahbihi sabil huda haza wa ya adamu ya muridu in kuntum rabbuna turidu fadum ala ibadati rahmani wala takun min abidi niswani waaw war na ko jigéen ñi delloo leen delloo jigéen ñi ndax leeru yàlla gi ma def ci yow mënut a jaxasoo ko dereti caddo loolu moo indi woon abyaat yooyu ko sëriñ bi bindaloon waaw ci la nekk ak moom nag diir bu yàgg mu di ko yónni ci la demee kër Bamba faa xujja sill fekk fa Cheikh Ibra Fall fekk na sëriñ Maxtaar Touré la njëkk a yónni kër buur jox ko ay larmet ki konko yun baye
mu di ko defarlu ci tëgg yi kër buur mu seen kooku laxasaayam rafet njortu ci moom ndax melokaan wi mel néew na mu gis ko ci réew mi waaye bi Cheikh Adama ñëwee nag nuyoog ba ma faaxu ja sill jox ko yi ko sëriñ bi yónni woon di nekk mu tontu ko ci la ko Cheikh Ibrahima nag ñëw jege waxtaan ak moom booba ñaar fukki at la am ak juróom-ñaar waaw ñu àndandoo daal di ñëw ci sëriñ bi ñeenti fan yi koor la ñëw Mbàkke Kajoor mu nekk kër Cheikh Adama mu tëye ko fa bu xëyee buub kër gi juy ndaa yi nekk ku sawar mu sëñ mu ci la ca ñaar fukki fan yi koor ga nag la ko jàllale ci sëriñ bi mu daal di àgg ci sëriñ bi nag ñu egsee sëriñ bi laaj ko lu muy dox mu ne ko man de sëriñ bi may seet su ma ko gisutoon te gis bàmmeelam mën naa ko saa liggéeyal ba làq ngërëmam sëriñ bi ne ko yow day nuróonu fa seef ndax man de suuf si may dox ak asamaan si ma tiim ginnaaw wóor na ma ne sama sang ba ci teel daan dox asamaan si ma tiim moo ko tiim ci laa ko fas yéene liggéeyal ma it ba làq ngërëmam waaw ci leen waxtaan Cheikh Ibrahima daal di joxe boppam bi mu jëbbalee boppam nag moo laaj sëriñ bi juróom moo ko laaj ab taalibe bi nu muy toogee ko sëriñam waaw ab taalibe bi nu muy bu ko sëriñam yónnee di ko wutloo dara nu muy def ab taalibe bi nu muy siyaaree sëriñam nu mu koy joxe addiya njàngum alxuraan ak tarbiya lu gën a foor sëriñ bi ne ko ab taalibe bi nu muy toogee ko sëriñam da ngay mel ne kuy taaya ku julli bay taaya mu ne ko njàngum alxuraan ak tarbiya lu gën a foor mu ne ko xam nga nen mu ne ko waaw mu ne ko soo ko tegee ci taatu ron moo doon nga lu sut seeb na ko xanaa ron nga mu ne ko noonu la tarbiya sute njàngum alxuraan kër gi moom ku yóbbu yar bi bàyyi woo fi dara kooku fi bàyyi yóbbu woo dara mu ne ko ab taalibe bi bu ko sëriñam yónni di ko wut la dara nu muy def donte day daanu ji géej bu mu dëpp ne ko awma ko nu muy joxe addiya ab sëriñam day mel ne daay gu jaar ci màngoog noor néegi plino rek bu fa ak daay jaar du fa bàyyi dara waaw waaw yooyu sëriñ bi ko jàngal Cheikh Ibrahima Fall waaw ab taalibe nu muy siyaaree ab sëriñam soo yorul loo fa yóbbu bu la woowul bu fa dem waaw ndax dafa am ñoo xam ne bu leen sëriñ bi si ne day am si ñoom yaakaar boo yegsee nag sa indi woo dara da ngay tas seen yaakaar waaw loolu mooy lan tàmbali ci jëmmam ju tedd ja